mais gars yi seetaan leen vidéo bi. finalement accepter la situation moo gën a sedd combattre ko parce que à un moment chacun se disait peut-être que finalement jàll na Cap-Vert jàll na fa Côte d'Ivoire jàll na fa Ghana jàll na fa Afrique du Sud jàll na fa et pas mal d'autres pays yu nu wër yoo xam ne seen ni jàll na fa actuellement c'est légalisé c'est accepté les gens vivent avec. Pourquoi mu def autant de bruit pour ça? Qu'est-ce qui se cache derrière? Si réellement pour rek protéger la population là, pour faire de sorte que quand même li nga xam ne moom la sunu corps médical bi santé bi liggéey depuis plus de 30 ans pour combattre le virus du VIH/SIDA, pour protéger li nga xam ne seeni moom moo di secret professionnel, protéger les victimes, protéger li nga xam ne seeni moom moo di nit yi, faire de sorte que ñi ko am ak ñi ko amul dinañ nekk en symbiose mën a dund liggéey boobu yëpp nit ñi naroon fa naax saayal ci loo xam ne si mooy loolu. Est-ce que wax naa ko est-ce que avoir le sida est synonyme de crime? Kan moo xam lu koy indi, kan moo xam fu ko jëlee, kan moo xam fu mu jaar. non xaar buñ duggum foofu. buñ duggum non boobu beneen étape la là acte criminel la. On parle pour les Sénégalais pour le moment. Sensation bële boobu ku ko neex dem ci ku bëgg fecc ci loolu feccal. mais non. may ko mu terminer après ñu jox Alassane. mais dafa am nu ñuy gérer crise. Man je me pose des interrogations. Qu'est-ce qui se cache derrière? ñëwuma ci détail bi ngeen ne. dama ni dëkk yi ñu ko légaliser la tax ñu légaliser ko ils ont combattu ça pendant des années. Pourquoi ils ont fini par l'accepter? Et en cette situation aussi am na Sénégal yu ko commencé accepter malgré ñoom parce que à un moment ñëpp a paniqué, tout le monde a peur. Maintenant on entend certains défendre certaines personnes, compatir ak ñoo xam ne si ne en temps normal dañoo condamné woon loolu. Vous ne vous posez pas la question pourquoi? fi mu toll nii légaliser ou pas légaliser maintenant ñëpp dégg nañ xam nañ ñi ñuy wax ni góor jigéen lañ ñu ñuy niru. xam nañ ne nekkati personne physique bien portant mën na nekk n'importe quoi, mën na nekk n'importe qui par rapport ak imagination bi ñenn ñi amoon. Mais lii am na lu moo ne leneen li moom mooy li nga xam ne moo nekk ci biir dëggantaan comment protéger les Sénégalais. Léegi nag est-ce que ay indice ak ay nangam foog nañ wala fooguñu loolu justice moo koy def.